Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir moom mooy Sëriñ Tuubaa. Serigne Abdou Khadir Mbàkke mooy woote wuy si leen ku jug wuy ji wootem yàlla maasam nga dun ko seen. Serigne Abdou Khadir Mbàkke mooy woote wuy ji leen ku jug wuy ji wootem yàlla maasam nga dun ko seen. ku ñëw duy ni géej gaa ngi Serigne Abdou Khadir yi boroom fay la bul sàggan ci bii woote daw si leen. Serigne Bamba moo noon Cerno gan googu ngay tuddi boroom cër la del dox ndànk nit ñépp mën la seen. ni yoon wi nga jëm ko seen ñu jéggal ko lam amoon ci bàkkaar boroom baxdaat bi lépp cër la am du neen. ka daan sonn ngir sunna ka daan ñëw di jiite leen bisam baa ngi ñëw mooy woote tey gaay yi daw si leen. Serigne Abdou Khadir Mbàkke daa farlu woon te yiw tabeem gaa waral lum yor ni fab leen ko yóbbu leen. ku am xew mu jël xéewal yu yaa jox la ngay gërëm ku tiit ñëw ci moom tiitaange daw mbégte ñëw ci yéen. du tooñ nit du fa yantoo ku daan jaamu yàlla la du faat julli buy taw sax dafay génn jiite leen. mooy Sëriñ Tuubaa. ka daan tudd seen doom yi di jullee si seeni néew bu wootee bu kenn des dikki leen fay si bor bi yéen. bawun kenn woonan ñépp màggal gi jar na teew ku teew yal na am njëgal te am jàmm teewlu leen. Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir. wutal ndab lu set ñëw duy boroom bis bi am na fay jugal ñëw ci màggal gi ma fi yëgle aywa leen. bisub yiw bisub njëgal bisub mbégte baa ngi nii Serigne Abdou Khadir Mbàkke mooy woote daw si leen. talaata di ñaar mbaa ñetti fan weeru tam xarit la turwaa ci septembre bi mooy bis bi dégg ngeen. talaata di ñaar mbaa ñetti fan weeru tam xarit la turwaa ci septembre bi mooy bis bi dégg ngeen. na buur yàlla yàggal fi njabootam gi ban matal defal leen ngërëm may leen lu doy sëkk jiitu ngeen. na buur dolli ay leeram te yàggal fi waa këram ñu raw ñépp fekk yàllaa ngi wax jaam ñi jaamu leen fekk yàllaa ngi wax jaam ñi jaamu leen. Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir. mooy Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdou. boo ko regardé na nga daal di abonné ngir bàyyi xel liggéey bi fépp lan ma ne ngir bàyyi xel liggéey bi fépp lan ma ne.